mais boy séréer mi daf may fontoo xanaa kii terew ma ko sama buntu kër bi muy jaar ak fasam bi. ay. arrête boy séréer taxawal tey fas bi du fi jàll. kor. woy sa man daj rey na ma. woyaay yooy génn le. ay. boy séréer kaay yow. kor. Assalamualaikum. Suluxu nan nga def. boy séréer man sa moromu baay laa bul ma waxati suluxu. Suluxu nag doo sama moromu baay de man may caat su may mag sax ñoo la mag. loolu nga may tontu. waa léegi waxal loo may doyee damaa xaw a yàkkamti. yow fan yii yëpp maa ngi yónnee di la woo nangu woo fee ñëw. lan moo tax ma fi bañ a ñëw. dañ laa wax ne dama laa yoreel xaalis wala damay añee sa kër. yoreloo ma xaalis de mais xam nga li ma lay doyee. waa léegi assez parlé waxal loo may doyee damay yàkkamti damay liggéey. sa fas bi laa la wax saa yi fi rombee day pub sama buntu kër gi. waa léegi loolu lu ma ci mën fas bi buy puub daf ma naan booy séeréer kaay maa ngi puub. waa comme que suy puub nag du la tàggu bu fi puubatee da nga koy tonni. dangaa juum wala man may nekk fii di tonni ay puub fas yi mbet. boy séeréer soo ko mënul tonni rek bu fi jaarati je te déclare persona non grata dans la cogne. dégg naa da ngay cawaate ay xiir nag mais je te préviens je suis un ancien combattant ne l'oublie jamais bul ko fàttee. waa baax na yaa ngi dem te faale woo ma demal. ay. Jackson biiru maafe. laa dimbali ko yow lan la xanaa dëmm nga tu es un sorcier. Jackson koy waxal. yow lay waxal ba mu saf kaani bàyyil sama tur bi nga yuuxu laisse-moi tranquille. waa garaawul baal ma mais foo jëm nii. c'est pas ton problème occupe-toi de tes oignons réew. waaye demal ñëpp xam nañ fi nga jëm boo bàyyil mega yi di nga dee de. mais boy séréer mi daf may fontoo xanaa kii terew ma ko sama buntu kër bi muy jaar ak fasam bi. arrête boy séréer taxawal tey fas bi du fi jàll. kor. woy sa man daj rey na ma. woyaay yooy génn le. waa père yow démb dama guddee bi may ñëw dama la fekk nga nelaw quoi. Malick mon fils pare nga. non man kay pareeguma démb bi may ñëw dama dégg si yoon bi ñu ne da nga jote ak boy séeréer. léegi pare nga. waa père lan la woon. laajuma la. waa lu xew. yow xamoo lu xew. danga ñàkk fayda. sa morom moo jàpp sa baay di ko caw ay xiir si mbedd bi te lijjanti woo ko. waa mais papa yow bi nga jote ak boy séeréer dafa fi fekk mais nekkuma fi. papa Suluxu pa caw sa xiir. bi yaa ngi dégg xale koñ bi léegi dañu ma commencé tooñ naan ma caw sa xiir. xoolal père booy dañoo réew bu leen déglu yow xam nga ne su ma fi nekkoon boy séeréer ñemewu laa laal. waa léegi comme que ñëw nga demal nga wari ko nga cifaay ko lijjanti ko Malick door ko ay arrêt ba kanam gi yëpp toj. kon père yow su ma la déggee da nga bëgg ma dem nii rek fekk ko mu taxaw ma dóor ko arrêt. déedéet boo ko fekkee mu taxaw jox ko pom ak banana nga may ko ndox bu sedd mu naan. Malick yow tàppet nga nduruwoo ma barki sëñ Gàcc Faal nduruwoo sa baay. xoolal sama kër maa ko moom tere naa la sama dépense Malick boo amee jom bul fi añeeti. salaamaaleykum. ana góor gi Suluxu. père foo jëm taxawal bul tëb mbir bi da ngay gaañu. góor gi Suluxu taxawal man de maa ñëw rek pour jégal ko.
taxawal yow kii fu mu jëm ay boy séeréer taxawal yow bu topp ak sa saret bi. la gis ki gumbawul de xam naa ni gumbawul mais ay bekk la yor xaali mënul daw ana say tànk xaali xanaa mënoo fiddi mënoo daw waaye demal waaye ngay ñàngal ak sa bopp bu gàtt. xaali dawal kuur kii la fa ñuul de. lay gees man kon yaa doon lafañ ñu fee di yalwaan. taxaw leen tey rek ma. xaali kuur ñamal say tànk de bu la jàppee rek nga dee. la gis lu waa kii du xaali yow. la gis lu manam la waaye maa la raw xaali keroog ñëw naa sa kër ñu ne ma nekkoo fa fan yi dëkk ba xaali waxal ndànk maa ngi lay dégg. dëkk ba la demoon xaali ana waa dëkk ba mbaa nuyul nga ma leen rek ñu ngi si jàmm bu baax alhamdulillah. masha Allah yàlla na jàmm yàgg. xaali mon ami ki ma manqué waa koñ bi sax dañu la namm fu ma tourné ani xaali la gisul ñibbisi na. non xaali yow kay tey moom porte à porte la ñuy def dugg ci kër yëpp nuyoo ñu xam ne l'international xaali ñëw na. la gisul l'international. mais xaali xanaa yow ak Amadou yéen a àndoon. waaw ñu àndoon. loolu la kay soo gëjee dégg toj ci koñ bi rek xamal ne Amadou nekku fi mbaa bàyyi nga ko dëkk ba rek. déedéet indi naa ko. xaali mën nga ko fa bàyyi nag mu bay dugub ak ceeb loolu baax na day tax xale xam àdduna. beneen yoon inshallah. xaali mon ami est-ce que duñu egg si biir teg ataaya bi xaali dama namm sa waxtaan. la gisul asi ko mbët yow yaa ma xam nag xaali. non xaali lii laa namoon ku ma nan Alaaji Suluxu Njaay ancien combattant matricule 259 F10 30. waaw waxati ko F10 30 F10 30. salaamaaleykum pa nante yi na ngeen def. lay gees man xaali foo jëm. waa kii lii gaañ boppam. te xoolal bu leen ma merloo nag sama yaram muy commencé tàng bu fekkee reewande ngeen di jaay demal woo sa jëkkër mu ñëw ma lijjanti ko ak moom. ayca demal woo ko sama yaram dafa tàng ayca dis ayca. yaa. da ngay bette xaaral ma jóg. yaa. Bonjour. na nga def. Quoi? foo dëkk si koñ bi. kuy sa baay. Kuy sa baay. kii xanaa dafa dof. konoon kuy sa baay yow. Mais monsieur ne criez pas. C'est quoi le problème? xamoo luy problème bi. toi tu me connais pas la problème. Mais non monsieur. pourquoi tu me dis kuy sa baay. Ah non monsieur, je ne t'ai pas dit ça. Ankay, bien sûr. loolu nga ma wax. toi-même tu m'as dit ça. Non, c'est toi qui me l'as dit en premier. Arrête de me crier dessus. Hey, noppil laa la wax. waxal olof soo bëggee waxtaan bi neex. Mais je ne comprends pas le wolof. déggoo olof. loolu la kay. yow, comment t'appelles-tu? Mon nom? Mais pourquoi vous me demandez mon nom? bul compliqué. soo làkkee français bu xóot duma xam li ngay wax. su ma ne la comment t'appelles-tu waxal je m'appelle Sangam rek. bu ko defee ma xam sa tur. Mais moi je ne m'appelle pas Sangam. xam naa ne tuddoo Sangam. mais dama bëgg nga wax ma noo tudd.
Mais arrêtez, je t'ai dit que je ne m'appelle pas Sangam. Eh, xam laa la wax. Laajuma la, jugal fii. Mais c'est quoi encore, la Jumala? C'est ton père. Sa baay mooy laajuma la. Aca, jugal fii. Ah bon, tu m'as insulté? Je vais le dire à ma mère. Mo, sa affaire la. Wax ko sa baay sax, wala nga wax ko sa maam. Wax ko sa maam bu góor, kooku mooy sama morom. Ak sa boobu tàcc boobu. Yéen ni ngeen réewee. asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. góor gi dama wàcc léegi sama doom nee na dafa ñëw ci suba di wax ak yow nga koy saaga. Ah, kon yow yaa jur xale bu réew boobu. Fii la ñëw di wax ak man. Ma ni ko làqal olof mu bañ. mais yow waroo ko saaga ci loolu ndax moom déggul olof France la nekkoon. il était en France. Eh xoolal, je m'en fous de ça. Mënoon naa nekk gindi neew wala kusaanaar wala kumpentum. Yow ku xool sa bakkan bu ngand bi di mel ni donji guro xam ne yàgg ngaa lekk ñankatang ak diwtiir. Te xoolal bu leen ma merloo nag sama yaram muy commencé tàng. Bu fekkee reewande ngeen di jaay demal woo sa jëkkër mu ñëw ma lijjanti ko ak moom. ayca demal woo ko sama yaram dafa tàng. ayca dis ayca. yaa. ii dangay bette xaaral ma jóg. yaa. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen